Makan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue moo ànd ak structure Gaston Production le 23 février ci arène nationale Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince le nouveau phénomène de l'arène combat boobu rek njarndéem Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang borom Mouniang Production mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne ci bésu le 23 février mbokk yi nag bu leen fàtte mooy deuxième journée CLAF Gaston Production poule A bi Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ bébé guy gi jàkkaarloo fa ak T-Max ci poule B ba Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak bébé Tall Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Gare ciy CLAF bii dina doy war de waaye mbokk yi ci bésu le 23 février Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance Calki jàkkaarloo fa ak Doki Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55 waaye mbokk yi ci bés boobu Makan Mbeng nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet les Ali chocolat Dilia huile Kadi boisson énergie King Café dibiteri Uba restaurant Localo entrée supporter Makan ne 3000 francs annexe loge mu ne 10 000 francs loge officielle 30 000 francs mbokk yi lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale la RTS1 pour yéen ñi nekk ci diaspora bi seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci arène nationale Modou Anta bu Thiès Prince le phénomène de l'arène ñu ànd ci nag mbokk yi ak Gaston Production moom mooy doon wax Fass tànn fa mbër man nag Rose laay tànn mu nekk si jom personnalité bi surtout ndax man dama bëgg nit comme personnalité moom boo ko gisee même ci face à face yi rek dafay dégager personnalité te loolu dafa baax ci doomu aadama donc ma koy encouragé bu baax a baax di wax mbër làmb la woon jeex na et puis mu dem yokkat ay entraînement am mu ñëwaat parce que dégg naa ñu si bare di ko xarab ci combat bi mu génn mais ñu koy xarab ñëpp bu ngeen xoolee mooy ñiy teg xaalis mooy ñu bari dañ doon teg xaalis mais ay supporters am ay amateurs am kenn du ko ci xarab parce que xam nañu jàmbaar la déglu naa Pape Ndoye rakkam mën naa ko bu baax Pape Ndoye moom aussi parce que noonu rakk noonu lay defal mag nee na magam day jël otoom dem ba Kayar le matin di entraîné ci biir su jógee ci entraînement yi ñëw dem salle jógee salle dem def contact donc Lac Rose tey combat boobu jaloo la nga ko lu nekk mais nag yàlla moom mooy joxe ndam jour boobu Liss Ndiago la yàlla àndaloon jox na ko ndam ku ca bi nga amoon que Liss Ndiago day door yow xamante ne moom mooy mujj wax fan nga ko ci parce que man nag yàlla dafa def sama mbër dama ko xam Liss Ndiago man ak moom tuut dama seq daanaka mën maa ko dugal ci làmb donc xam naa li mu mën xam naa li mu tële Liss Ndiago dama ko tere woon xeex ba Tapha Mbeur dóor ko fi mu daal man maa ko tere woon xeex bi parce que xamoon naa ne làmb ji boo teelee génne sa xeex dootoo am combat parce que gars yi dañu leen daw comme Malick Niang champion yu bari dañu leen daw lu waral ñu daw leen parce que xeex bi ñuy xeex te xam naa xeex bi nekk ci moom Malick Niang nu mu tuddati Lac Rose dafa nekk champion bi nga xam ne Bamba li ñuy digg ñu ngi toll woon ci certitude bi ñu amoon ni dañuy dóor Lac Rose mu daan amuñu woon certitude que dañu koy dóor mu daan mais xamoon nañ am nañu chance ni suñu bëree ak moom xeex mën na fa am te xeex bu amee lu nekk mën naa am Lac Rose dafa nekk mbër bi nga xam ne dafa am ay fort ak ay défaut am na ay qualité am na ay défaut Lac Rose bis boo dofloo bu mu téye sa ngem jour boobu dangay nekk làmb parce que loolu fooram la mbër nag boo ko fekkee ci fooram la koy jëm a xañ lool moo tax ñun ñi ñu préparé woon ak moom lañu indi keroog mooy bu ñëwee nga xaw a diiral combat bi tuuti parce que xam nañu fugg bi nekk ci moom tey danaan may xale bi man du ma fi nekk naan mais man suñu laaj moom du ma fi nekk naan combat bi day diir parce que kay def léegi nag bés bu commencé xeex ak ñun ñaari loxo yi dinañ jóg te ñun loolu lañ soxla mooy mu xeexee ñaari loxo ak mbër buy xeexee ñaari loxo te yow sa mbër mu leer ne la mën na xeex bu la moom bu ngeen xoolee c'est rare mbër man boo koy dóor da lay xool bu lay dóor mi ngi lay xool loolu atum Liss Ndiago boo koy dóor mi ngi lay xool moom bu lay dóor da lay xool fu mu dóor xam na ko xam na cible bi nga xam ne su fa dóor mën na fa atteindre mbër donc loolu stratégie boobu la ñu indi woon yàlla dimbali si mu daal di marché ak Lac Rose mais actuellement nag bu ma la waxee dëgg rek Modou Lo laa bëgg bëreel parce que Modou li mu wax dafa leer nee na xale yi lay may chance te nag wax dëgg yàlla
ñoo ne nag des na tuuti. non mais mënul des. mais seetaan ñi tudd Ada Fass tudd sa mbir yeneen mbir yi fi. non xam nga Ada gën mu def barki dem. xam nga tuddoo Franc tuddoo Ada Fass. dem ci Modou Lo. waaw mais xam nga Modou Lo li mu wax c'est très clair. dafa ni tàngal ceeb bi doyal na ci. te lamb ji le grand contre petit dafa xew. ni ko Zos defee ñëw bëre ak xale yi wàcc bëre ak ñoom. Lac Rose ñëw wàcc bëre ak ñoom. Naaru Sogas wàcc bëre ak ñoom. Balla Gaye 2 wàcc bëre ak ñoom. Modou Lo il faut mu def loolu moom il faut mu am te ñoom ñaar ñu bëre loolu mbapat bu neex lay doon loolu moom ak askan bi ko sox loolu demande sociale demande sociale non xam nga Ada Fass Sénégal ngeen koy waajal xam nga ñun bon pour le moment xamaguñu ndax dina bëre wala du bëre parce que moom moo taxaw carrément yéen ñëpp dégg ngeen loolu mu ne moom jot na avance waaye bu tayee mu ni day bëri bu subaa mu ni bëreewul kenn xamul lan mooy def donc combat boobu ba tey dara leeraguñ ci voilà dara leeraguñ ci mais ñun amuñu ku ñuy taamu suñu ciblé wuñu ma Samba ciblé wuñu ma Demba gis nañ sa mbër génn leer nañu ñaari combat moo ñu dese mais dañ pour ñu nekk roi des arènes incha allah gis nañ sa mbër génn def benn sortie mu ne bu Ada Fass daanoo contre Lac de Guiers sama mbër amul dara lu muy des du ngeen ko jël est-ce que loolu décision boobu sama mbër amul dara lu muy des lu mu des dama génne combat bi passé 10 minutes avant combat bi lu mu naroon bëre dama ko ci génne. parce que gis naa ko moog Lac Rose ñu dem dalante ay noonu ma xam ne xol bi jóg na supporter yi yuuxu la te xale la mu ñëw woo ko 10 minutes avant combat bi ne ko looy bëre mu ne arbitre bu sifflé ma tàkk ci kaw dinaa ko ne maa ko mën foofu. ma dindi ko ci loolu. pour wan la rek tey xale boobu dégg bu mu am ak nangu kilifteef bi nekk ci moom amul lu muy des def moom daf naan ko jugal dem entraîné mu daan entraîné ji. jugal dem bëre mu dem bëre. damay revenir à tuuti ci bëre bi. dañu jàppoon ne Liss Ndiago bu ñëwee day juree moom ak ki nga xam ne moom mooy Lac Rose. mais day juree day bëre. ci kaw bëre dañuy mbapat ñoom ñaar. waaw mais Liss Ndiago dafa daw li nga xam ne mooy mbapat bi dem ci li nga xam ne mooy côté xeex bi te Lac Rose moo ko woo ci xeex. waaw mais xam nga làmb naxante la. adduna bi yëpp xam nañ ni Lac Rose. soo encaissé koom doo taxaw. nee naa Lac Rose heure bi waroon nag fekk muy bëri xëccoo combat roi des arènes su dul woon blessure bi moo amoon si jeune xale bu ndaw la nekk dem di feesal dem ba jóg boobu Liss Ndiago xamagul luy bëre. donc Lac Rose ñun xam nañ moom mooy kan xam nañ lan lay peser xam nañu lan la donc bu ñëwee di bëree ak moom aussi xamoon nañu ñun suñu chance lu ci ëpp mooy juumloo ko merloo ko écœuré ko. loolu la ñu indi woon stratégie bu la ñu doon mooy merloo ko génne ko ba nga xam ne dootul calcul man leer na ma lu mu bëree waa Fass sant ñu ko lool. ñun loolu lañ ci bëggoon mu dàq ñu lañ ci bëggoon mu yaakaar ne dañ ko ragal lañ ci bëggoon. mu ñëw dox suñu kaw loolu lañ bëggoon. moo tax stratégie boobu lañu dawaloon. Aliou est-ce que amoon nga sens ci bëre tamit. man Liss Ndiago bëreegul ñi ko xam dëgg. c'est comme Eumeu Sène ba tey Eumeu Sène bi ma xamoon ci mbapat ba tey gisaguñu. Liss Ndiago seetaan leen image am combat yu jëkk yi mu jëkkoon bëre. ngeen xool ko ak image yu mujj. Liss Ndiago du la def benn clé bu la jàppee. lu mu def bu bañ am na beneen contre clé bu muy indiwaat ba bala ngay egg suuf. loolu don la ci moom bëre don la ci moom yàlla moo ko may don la. mais le meilleur reste à venir. li ñuy tax a jóg du ñuy bëreel nii. damaa for bi rek la ñuy gis. damaa for ci weewu bëy ñu ne Aline Gueye moo yore Sa Thiès léegi ndax dëgg la wala déet. waaw mais loolu nag moom mënaguma ci tontu loolu moom mënaguma ci tontu c'est vrai que ay waxtaan mi ngi am mais mënaguma tontu ci loolu quoi. bu jotee rek day yomb. le 21 dafa mel ni yaa indi Bombardier encore de. incha allah le 21 juillet. boobu maa indi. xam nga nag kooku moom mooy double roi des arènes li nga xam ne kenn benn mbër mosu ko def. mu ñëw defal ñu ko. lu tax choix bi nekk Jackson. non mais parce que Jackson moom moo taxawoon wax ma lu ma kenn mosul wax. Jackson moo taxaw ni Bombardier dinaa la duma dinaa la daan te loolu góor mosu ko wax Bombardier. yeneen mbër yi ñu doon wax seeti woon ñëpp pour ñu bëre Bombardier dañoo dellu avance mais Jackson aussi maa ngi koy encouragé si loolu parce que xale la. toll na ci bëre war na mën a am fitu ñëw bëre ak ñooñu. grand contre petit la waaye nag dinaa ko wax xale buy doog a judd la dinaa ko wax nag Bombardier nag moom daal lu mag la gone gu ko sol dina lëpp. xam nga Bombardier daa amoon benn objectif. mooy bëre ak 4 génération bëre ak ay magam. bëre moromam bëre ak rakkam bëre ak jarbaatam actuellement si jarbaat yi laa nekk. su ma paree nag soog a décroché. kon bi mooy dernière. mën na nekk avant dernier. waaw mën na nekk avant dernier parce que su ma jógee ci bii damay dóor benn rek jubilé. da ngay dóor benn jubilé. parce que ku mel na Bombardier mel na Tyson mel na Yékini ils n'ont pas droit
ñu pare ci làmb rek dem seen yoon. ñooñu la lutte a besoin de ces gens là. ñooñu tey dañu war a ñëw magal CNG bii dañu war a ñëw tey liggéey ci làmb la nga xam ne parce que ku si nekk tey boo nee dama ne xale yi déglu la donc il est temps que Bombardier Tyson ak Yékini ñooñu ñëpp ñu ñëw jàppale CNG bi jàppale xale yi sax laay wax pour lu ñu bëgg a liggéey ci làmb mu sotti boo demee ci footballeur yi ñoom ñooy jiite tey football bi boo demee ci handballeur yi ñoo koy jiite discipline boo dem ñi ci nekkoon ñoo ci nekk pourquoi pas làmb duñu def loolu après il faut le faire merci. Makan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue moo ànd ak structure Gaston Production le 23 février ci arène nationale Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince le nouveau phénomène de l'arène combat boobu rek njarndéem Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang borom Mouniang Production mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne ci bésu le 23 février mbokk yi nag bu leen fàtte mooy deuxième journée CLAF Gaston Production poule A bi Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ bébé guy gi jàkkaarloo fa ak T-Max ci poule B ba Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak Bébé Tall Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Ga ciy CLAF bi dina doy war de waaye mbokk yi ci bésu le 23 février Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance Calki jàkkaarloo fa ak Doki Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55 waaye mbokk yi ci bés boobu Makan Mbengue nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet les Ali chocolat Dilia huile Kadi boisson énergie King Café dibiteri Uba restaurant Lecalo entrée supporter Makan ne 3000 francs annexe loge mu ne 10 000 francs loge officielle 30 000 francs mbokk yi lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale la RTS1 pour yéen ñi nekk ci diaspora bi seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci arène nationale Modou Anta bu Thiès Prince le phénomène de l'arène ñu ànd ci nag mbokk yi ak Gaston Production